asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki soxna yi noo ngi leen di siyaare bi gën a tedd kenn ku nekk ci yéen ci jitaay bi noo ngi ko jox wàccuwaayam ñu bëgg a yëkkati ay kàddu ci ndigalul sàmm wormay Touba muy Baay Faal yi nga xamante ni njabootug Cheikh Fall gi nga xam ni moom la sëñ Mountakha jox dëkk bi ñuy saytu worma bi ñuy saytu wormay dëkk bi wormaal dëkk bi nag mooy wormaal sëriñ bi kon suñu doxee tey ba ñëw ci kanam sëñ Touba war nañoo fàttalente worma lu wormay tekki ak ndax sëñ si waxtaan nee na ku yoru doo yor dara ku amul teggin doo teggi dara kon suñu ñëwee nag ba toog ci jitaay yëpp sëñ Touba andi addiyee de baax na loo mën a joxe baax na loo mën a wax baax na waaye li gën a wir te sëñ Touba dig ko mooy jëfe ndigal bàyyi tere kon ñu leen di fàttali wormay Touba fu fi waay mën a dem na yóbbaale wormay Touba ci njaboot gi ndax sëñ bi kat tedd nga képp lañ bëggal aku yiw bëggunoo dimbali tey ak ëllëg képp a tax sëñ Mountakha xëyut créé di tere lu yàlla terewut yàllaa ko tere ab yonentam tere ko sëñ Touba nekk fi te sëñ Bula nee noon dëkk bii sàmm rek nu ci war ba jël bakkanam teg ci wormay Touba loolu xañ na ko ne ko waaye mag ñëpp loolu fi la leen fekk loolee leen sëñ Mountakha yeesalaat da ko fee fekk yeesalaat ko waaye nag mu wuute ndax da ko yëkkati teg ko ci loxol waa kër Cheikh Fall ñu war a sàmm wormay Touba kon ñu leen di ñaax ci worma ji des na tuuti ci kanam Cheikh Abdou Latif dana ñëw nangu daayira yi kenn ku nekk da nga dégg sa turu jëwriñ su ko defee bu daayira yi noppee nag ci la ku tedd ki di ëgsi ñu bëgg na kooku bu ëgsee kenn ku nekk fa nga toog fa ànd ak yar ak teggin taatan loo yóbbu te dara du la ko may lu weesu yar ak teggin ak wormaal barab bi kenn ku nekk fa nga toog bu fa jóg bu àggee ci ñaan ndax xam ngeen ni mbooloo mi ñu toll kenn ñëpp mënuñu jox sëñ bi loxo loolu mën waaye yéen ñi toog ñëpp seen jëwriñ ngi toog fii kon buñ jébbalee addiyee ji rek lépp war naa doy war a sedd seen xol la ca dolli ko mooy bu sëñ bi tolloo ci ñaan képp ku yor biteel wala big te bëgg a ñaan bu sëñ bi dee ñaan ubbil sa biteel fas la nga bëgg am wala bu naan nuñ ko waxee bu xoole ak njabootam rek bët yi ñu xool képp mooy defar suñuy roo mooy defar suñu lépp tey ak ëllëg kon na ñëpp ànd ak yar ak teggin ba bu ëgsee duñ coowaloo duñu yuuxaloo sëñ Tuubaa mu jëkk ma saa di génn njaarim mag ñëpp dañuy dëpp seen kanam ci suuf xool ko sax duñ ko def kon nag tey bu ñu amee tawfeex ju toll nii mu wàcc ba tolloog noonu ci bëgg noo dimbali war nañu jëf ay ndigaleem te bàyyi ay tereem kon kuy dem na nga yóbbaale wormay Touba jooju fu waay mën sa njaboot na nga góorgóorlu ci wormay Touba na nga góorgóorlu ci wormay Touba bu sëñ bi ñaanee ba noppi nag dañoo bëgg mbooloo mi nekk fii yëpp ànd génn ndànk dem ca mbaar ma xaar fa añ ya ndax am na meneen mbooloo mu war a dugg ñëw toog fii te bëgguñu andi fitna te nu loolu fi andi kon bu sëñ bi ñaanee ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi sëñ Touba bu ñaanee ba ñaan na ñëpp jóg ndànk génn ndànk dem ca mbaar ma añi bu ko defee ñeneen ñi toog di xaar mën nañu yomb gi ndax ngeen ñëpp yéen a bokk lu leen fi andi waaye sëñ bi ñaan ba noppi nag ngeen toog bañ a génn di andi ay coono di ko andi loolu na ngeen ci dimbali ngir jëmmi sëñ Touba waaw dinaa ci ñëw téléphone yi ba néewuñu kenn bul filmer waaye flash bu kenn taal flash booy filmer jàpp naa ni nag bala ngaa yàkkamte yóbbu ay jëmm taatan ñaan gi moo gën ne ci téléphone yi ba fàttee taatan ci ñaan gi ndax image bi doon jëriñ dara bu kenn taal flash loolu lañ leen doon fàttali yaruñu kenn nag dañ leen di laabiri rek ngir jëmmi sëñ Touba te Baye Fall yi la sëñ bi dénk dëkk bi kon Baye Fall yi war nañoo wax ak yéen xeexuñu xuloowuñu lu baax képp la ñu digle di ko tere te loolu yàlla ko santaane wasalaam jërë ngeen jëf